auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi azim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi delsi ci ndimbalu sama borom subhanahu wa taala yëg-yëg bu ñu am ci moom ak ndigal lu ñu am ci moom jëm ci jàmm yàlla yi suñu borom lii am nag fi ñu toll alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin lañ ci wax ginnaaw bañ sant yàlla jul ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di gërëm Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim di ko jaara ci nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Muntaxa al Bachir mu wàcc ci nga xam ne nii mboolem ku mbokkul umma islami bi yëpp ak jàmm yàlla yëpp sunu nuyoo wàcc ci ñoom li nga xam ne moo am nag jàmm rekk la ndax yëngu-yëngu yi ci réew mi dañ ma ci wax loolu woon fi ñu toll nag am naa ci ndigal ci wax ji mooy fitna ji fan yee ci ginnaaw dañoo amoon jotoon ndigal ci suñu borom ñaan ci fitna ji jóge fi ak ñàkk gi lépp boole fee jóge fi xéewal yi mun a wàcc nga xam ne mooy xéewal yàlla yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa liggéey suñu borom may ko ba mu bëri ba mu bëri lool xam nga xaj ne jot ñëpp xaj nañ ci te ñëpp nekk ci xat-xat ci jamono yi àdduna bi yàlla sama borom jox ñu ndigal ñu wàcc ñaan ci def ci sarax ba lépp mun a teggee ko ci réew mii jàmm ji delsi xéewal yi wàcc ñëpp mën koo jëriñoo rawatina Touba gi ñu nekk nag la ma waxoon laay delsiwaat rek xéewal yi ba saawaan baawaan ba nga xam ne nii faju doo fay courant doo fay ndox doo fay dogal bi nag tàbbi na ci jeexalug Macky Sall tàkk ak ñi màndal ay weet yàlla sa borom fay na ko jël na kaaraange ndaw ñi nga xam ne ñoo doon nekkoon ci jafe-jafe yi yàlla téyel leen seen kaaraange ñoom ñëpp guddi yiñ toll nag dialogue yorul réew mi dëgg moo yor réew mi ndax dialogue dafa àndul ak dëgg lalu ci ndax ay tappale ak i fexe képp moo ci lalu lépp lu àndul ak dëgg nag loolu du dëgër réew mi liñ ko bëgg a yore muy ay tappale rek ci wàllu politiciens yi teg sonal nit ñi loolu dafa war a jeex dëgg lalu yor réew mi lii fi mag ñi liggéey buñ ko yàq te politiciens yi ñu ngi koy bëgg a yàq jot na nag yàlla sa borom indi dëgg teg ñi àndul ak dëgg yàlla sa borom jëlee leen fi suul leen ba dootuñu dégg dootoo dégg koo xam ne nii ma ngay def loo xam ni safaan di jëm ci réew mi. beneen bi ci des France gi nga xam ne moo nekk sunu ginnaaw di xambu taal bi sawara yi bu bàyyiwul ci sawara yi ci kawam la jëm te li ci ëpp France dana tàkk kon moom jeexalagul ci réew mi France dañoo defee ne jeexal nañ ci waaye jeexalagul ci réew mi waaye nag soppin doxin bi mooy soppiku nii nga xam ne moom la daan jëlee koom-koom bi loolu day soppiku kon bu mu xañ boppam teraanga ji ndax bu bëggee def ay fii ci réew mi dana xañ boppam teraanga ji ndax yàlla sama boppam dana wëlbati lépp ci kawam ba du ko tal te ñeneen ñoo koy mujj jëriñoo ci réew mii du mënu koo taal incha allah loolu nag message boobu lañ doon jàllale ci xamal ni nag kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko yàlla tàbbal na dogalam boo xam ne dana jiite réew mi juróom-benn président bi ne Sénégal ndax faw am keneen ku fi dox ci réew mi juróomeel bi waaw faw am ku fi dox moo xam
intérim coup d'état lay doon moo xam président assemblée dama ni la juróom-benneel kii toog ci siège bi bu dee nag ki ñuy woteel ci carte mu gañe ko mooy doon juróomeel bi xam nga ne ma la wax juróomeel bi moom lay doon ci carte waaye juróom-benneel bi faw am ku fi dox ci diggante bi moo xam président assemblée lay doon moo xam armée lay doon takk der ndax fekkee mag yi day daw mbaa ñu rey ko ndax dellu ginnaaw wees na ci moom ndax ba ma koy wax yàgg na te dellu musul dellu ginnaaw ndaw ñëpp jeexal na leen ñii dugg nañ ci géej gi rey nañ ci géej gi ñii dee nañ leen dir nañ leen def li ñaawteef yi bëri na ci ñaawteef yooyu na suñu borom jeexal na ko lépp nag moo koy ñooyam ñoo koy sàngoo takk der yii nañu xam ne seeni njaboot ñoo fi nekk ci biiri kër la ñuy génn biir kër yi la ñuy delluwaat kon ñaawteef yi ëpp na ca ñaawteef yi nañ ko teggi bàyyi ko li ko dara général Moussa Fall ba ca suuf ku ci teggiwul sa tànk yàlla moom rocc na sa kaaraange yaag Macky Sall koo àndal yàlla rocc na sa kaaraange kon nag xale yi ndaw yi ñi nga xam ne nekk nañ tënku nañ ci njub tënku ci dëgg nañ santaat yàlla ci xam ne yàlla ànd na ak ñoom. li lal élection yi randal élection yi loolu ay pexe képp la bëgg a téye nguur jeexal ba pare bëggoo bàyyi nguur ga loolu dong la mooy randal élection yi waaye yàlla moom lu mu jeexal mu jeex kenn mënu ci dara ku weddi da ngay xool président bi nga xam ne mooy président Alpha Condé ba mu tafee ay tappaleem ba gañe am fu mujj yàlla jëlee na ko fa ah Idriss Déby ba mu defee ay tappaleem ba toog yàlla jëlee na ko fa kon moom it yàlla da ko fiy jëlee kon na rafetal li ci des waaye fi mu toll nii day daw mbaa ñu rey ko c'est ba mu rendre démission président assemblée toog organiser ay élection wala keneen ku mu fi def buy toogee def ay pexe lem defoon 2019 dafa jeexalul woon yàlla ci bopp moo noppil woon ci moom waaye du ngañaayam yàlla ci boppam moo noppiwul woon ci moom 2019 mais ku ne xam ne ni gañewul waaye yàlla nag lu mu noppiwul ci loola lii nag yàlla daa noppi ci moom ak ñoom ñëpp ñu mu àndal. kilifa yi nga xam ne mooy kilifa diine ak kilifa aada yi li may xaar ci ñoom mooy li yàlla wax mooy takku ci dëgg ànd ak dëgg lu mu métti àndal ak dëgg ndax dëgg mooy njëkk mooy mujj ndax conseil constitutionnel dégg nga li ma la wax fa lañ yaakaare dëgg waaye dëgg yàllaa ko yor kaaraange yàllaa ko yor ndax lii leen tax a wëlbatiku ba dindi lii nga xam ne moo nekkoon décret Macky Sall bi ak assemblée nationale député yi la leen tax a wëlbatiku xamuñu ko yàlla la waaye bu doon seeni pexe képp la pexe Macky Sall képp la dañuy not askan wi valider yokkal ko mandaam ca kenn du ci mën dara ndax def nañ ko fi ba tàyyi waaye nag yàlla moo jeexal ay mbiram moo tax conseil constitutionnel wëlbatiku ndax lii jamono amoon na fi jamono Abdoulaye Wade ma ne ko bu ñu demee mois de mars da nga jeexal yàlla sa njaboot yàlla dana jël li nga yoroon ca sa njaboot dañu leen tëj lii maa ko fi waxoon Abdoulaye Wade mois de mars 2012 te 2011 laa ko waxoon. kon nag loolu laa waxoon ci Macky Sall mii rek fanweeri weer ak juróom-benn la fi waroon def waaye dama ne ñaan ak sarax mën na ci lu ne waaye xam na ni bañ yeggee ci fanweeri weer ak juróom-benn jeexaloon na ci pale bi waaye nag ay kilifa ci taxawaat mu dolleeku ca bañ koy taxawit dañoo yaakaaroon ni dana am yërmande ci askan wi waaye fekkoon ni xamoon ni lii lay mujjee. kon sëñ Mountakha mi ci waxta du ci wax waaye nag dafa wor askan wi war sëñ Mountakha waaye nag yàlla du jubal pexe war kat loolu suñu borom moo ko wax kon li ci des say bu ñoo fen jot ci xam ni jamaa beeg pétrole beeg or beeg amul kenn ku fi ñëw mën a ñëw ba mën koo jeexal kon ku fi ñëw rek da ngaa war a def li nga war a def pare dem sa yoon